dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. li ñu tuddee mauvaise habitude Amady Ndiaye mën nañ koo firee di def lu baaxul wala jikko ju bon wala di def lu la neexul maanaam daal di faral di def lu la neexul wala di xalaat lu la neexul wala habitude bu bon daal maanaam di def lu bon wala ngay wax lu bon wala nga di ko xalaat wala sax ci sa wàllu wér-gu-yaram del faral di jël limon citron ak lem miel nga di ko boole ak ndox di ko naan boo xëyee mën nga ko def bëccëg mën nga ko def ngoon mën ko def bu la neexee nga di ko def suba rek ak guddi rek waaye bu soobee yàlla képp ku koy def te fekk da daan tux wala muy naan sàngara wala muy wax ju bon wala mu koy jëf lépp lu mën di def ci mauvaise habitude insha allahu taala wallahi alhasim dana ko bàyyi te lingom kese lay doon ak lem mooy citron ak miel. xam naa sax dama bëggoon waxtaanu tey bii ma def ko spécial xam naa ci kanam tuuti dinaa gën a xuus ci njariñu lem dama xamul sax wala ma beral leen ko émission spéciale boo xam ne lem lañu koy waxtaane parce que Amady lem ku xamoon ay njariñam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mësta fajoo lu dul lem rekk la doon fajoo te sëñ Tuubaa nee na amul feebar bu mu mënta faj ci àddina moom lem sànq maa ngi koy waxtaan ak Makumba Bey ci ngoon ma ne ko am na kilifa goo xam ne day dund na juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn 96 ans ba nim faatoo mësta dugg hôpital te bañ ko laajee nee na mësta saafarawoo genn garab gu dul lem. nee na lem rek la ma sa jëfandikoo te nee na benn feebar bu ko yóbbu hôpital ma su koo dal lu weesu gëmmeentu taayal sonn xëy na bëgg a nelaw yu di mel lii dal ñëpp moo tax xam naa jombul émission bii di ñëw ajjuma bii di ñëw danañu waxtaane lem ak i njariñam bu manee itam moom moomu nay def yaa xabiiru na koy werda yaa xabiiru téeméer yoon mooy firi aviser les bien informés moom suñu borom moom mi nga xam ne xam na lépp mu di ko réciter continuellement vous débarrasser d'une mauvaise habitude lépp loo xam ne lu mu doon def la ci lu bon dina tàqalikook moom à vie. mbokk yi lii ma leen jox ni lu am solo la.